sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. jërëjëf noo ngi nuyoo tey ziar bu baax di leen dalal ci ñaareel bi numéro ci suñu jotaay yi nu jagleel soxna su tedd si di soxna Jaaratullah. jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. tey nag ñu fas yéenee waxtaanee lenn ci ay jikkoom moom soxna Jaaratullah. ay jikko mooy li kawe ba tax na moom la sunu borom tàggee ki gën ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquran ci ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. moom soxna jaara doonoon na borom jikko ju kawe lool doon it ab royteef bu tedd taxaw woon ak jaamu yàlla daa sellal jaamu ga jaar ci yoon wa nga xam ne moom la way juróom wa jaaroon di taxawal guddi yi waaye it di bari lu mu daa woor lool borom diine la ju kawe ku dëgg woon ci ay waxam ak ay jëfam taxaw woon ak muñ daawul weerante ak dàggwante wala di toraxal kenn mbaa di jëw nekkoon na it ku yeewu lool taxaw woon ak julli juróom te daa ci toftale ay naafila yu kawe lool doonoon borom yitte ju kawe yitte ju kawe joojee tax na ba nga xam ne war na dem ngir liggéeyali boromam ci kër borom këram gii di Sëñ Maam Mor Anta Sali nee ñu ba mu ubbee kaamil bi dafa yem ci laaya ja nga xam ne moom la sunu borom di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ginnaawam ab yonent du am mu wax ne bu dul woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj moom soxna su tedd sii dina indi ci àdduna ab yonent loolee nag tax na sunu borom fayee ko ay jëmm yu tedd lool te kawe bokk na ci Cheikhul Khadim mii waaye it magam ju baax ji di Sëñ Maam Mor Jaara ak seen ñaari rakk yi di Cheikh Habibullah ak soxna Fatima Mbacké. jaara bismillah ma jooy alhamdulillah sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.